xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ rapport bi nga xam ne kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget daal dina koy amal ngir daal di leeral dépenses yi nga xam ne état bu bees bi daal dina koy amal. ci li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne ci rapport bi nga xam ne moom la Cheikh Diba daal di publier ngir daal di leeral dépenses yi nga xam ne moom la état bu bees bi daal di amal ci atum 2024 jàpp atum 2025 ne dafa am ay lënc-lënc ci biir rapport boobee te ne lënc-lënc bi lu ko jur moom mooy lu ñuy daal di nemmeeku ay finances yi nga xam ne première dame moom moo ko daal di amal ci réewu Sénégal te ne première dame du autorité administrative waaye tamit du aku personnalité politique officielle ci réewu Sénégal te ne lu ñuy nemmeeku teewaayu première dame ci rapport bi nga xam ne moom la Cheikh Diba daal di publier ne loolee day daal di nëbb ay piste jëmale ko ci ay accords yi nga xam ne kii di Maimouna Dièye di ministre de la famille et des solidarités daal dina koy signé benn bi moom ak waa PAM waaye tamit beneen bi moom ak waa UNICEF. ne bu fekkoon ne première dame boolewuñ ngoon ko ci rapport bi te waru cee war daal di bokk ne kon dinañ daal di am ay aperçu yu leer a leer jëmale ko ci contrat yi nga xam ne kii di Maimouna Dièye daal dina koy signé en tant que ministre de la famille et des solidarités moom ak waa PAM waaye tamit dinañ doon daal di am ay chiffres exacts jëmale ko ci subvention yi nga xam ne waa UNICEF daal dinañ koy jagleel réewu Sénégal ngir ñu daal di taxawu xale yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci réew mi donc ne première dame ay finance am warul woon a daal di figurer benn yoon ci rapport bi nga xam ne moom la kii di Cheikh Diba daal di fësal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.